tax ñaari bës a am bi ngeen di audi yéen boobu tuddul bës de baase la tudd xam nga baase xam nga fu muy mujj ak borom daw biir te mooy gaa yi yëkkati la ñetti fan ñu dóor la ci suuf ñi ngi fi doon coow anañu mujjuñ def leen ay vidéo ay audio di leen saaga ka xas te doon leen fi tagg ay temps xam nga li ma lay wax ci ngay liggéey loolay baase tuddul bës baase la xam nga luy vrai bës mooy màggal gi di jublu ci Xaadimu Rasuul jógee fi dem ci àll bi ñëw bu delsee na ngeen ma santale fonkal ma bés bi lool su jotee ñaata million fay daje ñaata nag la ñuy rey ñaata xar la ñuy rey ñaata bëy la ñuy rey ñaata ganaar la ñuy rey ñaataa ci am ay million nga xam ne màggal gi koomu réew mi la ti ba Xaadimu Rasuul dem moom rekk la woon waaye bi ñam wi sottee moo gaay leen nga leen bàyyi ñuy añ ñu ne ko loo xam ci ñi la doon xeex mu ne afawtu anil aadaayi turam képp ku ma sa doon sama noon baal naa la ñu ne ko lu tax mu ne li ma yàlla defal te ma bokk ak ñoom yàlla teralee ma nii ma di leen toroxal baa may dal seen kaw kon damay fàtte ne yàllaa leen bind ki ma baaxal moo leen bonal kon nag jéggal naa leen ndax kooku loolu mooy àdduna soxna si gis nga soo nekkatee ci dara isa kunta fii amrin fa kun fii alim na abi taalib ba ko wax nee loo nekkati na la ñor te nga moytu gaa yi ñi lay sànni xeer ak ñi lay jóori bant ak ñi lay cabax-cabaxal ak bu leen faale mooy tax nga yegg mooy tax nga yegg soo ko deful doo yegg mais ne fii di stressé woog di ay def ay suseeg ay yëfu tappale yooyu toog def nii neen waaw soxna si loolu de ne la ni nga doo liggéey si tey nga ne tey du ma mën a ñëw sama yaram ay métti fekk yaram yu méttiwul far wala woo jotu ko far wala jotul jëkkëram mu dof li ci gën a garaaw nag boîte vocale la jot moo gën a dof loon ndaw si mu ne nii rek daal di yóotuwaat téléphone kon composé waat jotaan maa mi boîte vocale ki war na ma xam nga lu xelam ni njëkk a dem mëti la njëkkoon a bëgg wóor na ma ci la delloo yaa ñaaw xel jàppal ne daa nekk fu amul réseau amal njortu bu rafet rek yow ba ngay gis contraire bi nit ku baax day am njortu bu rafet yow koo dégg muy wax ci nit lu bon njortam la waxee koo dégg muy wax ci nit lu baax njortam la waxee nit bu xelam rafetee lu rafet lay wax su xelam ñaawee lu ñaaw lay wax waaye nit ku ne la maa ko xam ne ko da ngay fen nit moom rek a xam boppam ak boroomam man wëlli wu ma amalul njëriñ non ndax la muy def boppam la intéressé wuyu bu ma amal njëriñ ma ko gënal wuyu bu ma amal njëriñ moo ma ko gënal waaye sëñ bi ku lay jàppale sa kër moo la gënal ku la ci jàppalewul te de la dóori aaya rek aaya kese da lay rey rek moo tax illaa tuubaa rek ñun jullit yi maa ngi laaj lu tax sa ustaas yi du ñu doon président baa ñu doon député baa ñu doon maire. may présenté wu man mën nga présenté wu. soxna si ba adduna tukki Macky Sall mi bu doon dem jox ma palaasam billaahi wallaahi tallaahi waxuma sax pale damay génn Dakar soxlawuma ko Macky li muy dégg Senghor li mu dégg Abdou Diouf li mu dégg Mame Abdoulaye Wade li mu dégg mais bëgguma ko gannaaw boo ma jiitalee danga may saaga bàyyil ma des gannaaw Serigne Babacar nee na foo dégg sa taat yu rëy yaa jiitu ku jiitoo koy dégg waaye nee na ki des gannaaw du gis taati kenn du gis taatam ki des gannaaw kenn du gis taatam ba naan ko rëy naag tuuti na waaye sa taat yu rëy foo ko déggee dangaa ne ci kanam ku jiitu dégg ku bañ a dégg desal gannaaw gis nga boo jiitoo da nga dégg soxna si waaw moo xam neex na la wala neexu la man nag damaa tëx du ma déglu dara man maay non stress de nu barke alquranul karim bu ma ne leen mas naa dégg waxu ni damay fen du ma dégg du ma gis du ma wax laaj ma Ablaye Kéem
su ma wóllëree la kii suma njaboot kenn ñi mi maa dégtal audio parce que bañ kumpa day naqaril xol bañ kumpa day indi xalaat yu bëri sëgg ci téléphone bi rek di xool ne ci internet bi yem ci ko la daggal saaga nga ne kii lu ma seq ak moom nga defal sa vidéo dagg say saaga yónni ko ndooy ne ko nel mataan nañ ma ko tegal da ngay fayante ko ci dëkk kañ ngay arrêté bàyyil ñiy wax di wax nga bàyyi ñiy jëf di jëf adduna noonu la ko yàlla organisé am na ñoo xam seen làmmiñ ñi comme robinet bu dajjeeku bàyyi leen am na ñoo xam ne seen jëf du noppalu bàyyi leen jëfi Serigne Touba ak tubaab yi su toppoon di xuloonteeg ñoom lu mu leen wax ñu fayu luñ ko wax mu fayu ndam lii nekk ci màggal gi du fi am dana am wala du am du fi am màggal gii la fa ne ñi ciy jëriñu ci barki sëñ Touba tabax ci ay kër di ci tukki yor ci oto yor ci jabar ci yoon wii rek su doon defante du am lii su doon fayonte du am lii waaye daa xam ni ñi ay ndóol lañ ay ndondi lañ ay dof lañu xamul ki ma amal affaire waaye jamono dina ñëw ñu xam ko tey xam nañ ko ma amal affaire soo demee Touba gis Baay Faal tubaab am na wala amul xam nga kum leen séddee maam Cheikh Ibra Fall nee ni yéen dem leen ci maam Cheikh Ibra dem leen rasta toog foofu taalibeem la leen séddee te seeni maama ko doon bëgg a sànki tey seeni sëta ñëw di rastawu waxuma ko bon xool de man ko nangu li yàlla defal jaam góor gu toll ni Xaadimu Rasuul bokk ci diine ji di njabootu rasulillahi di jaamu yàlla koo kuy jullit war nga koo bëggee loolu la nit di xënte soxna si moo tax réew mi nañu fexe rek li may ñaan président daal na góorgóorlu moytu diine ji rek diine ji daal na ko moytu diine ji daal na ko moytu te ne ci politique am rek diine ji am nañu ko yàlla dénk ne ko baawu ñoom moom la yàlla dénk réew mi ne ko gérer lu mu mën na def lu mu tële na wax nit ñi ne leen mënaguma ko maa ngi koy lijjanti mu jeex wax ca njëlbeen mujj ga rafet man léegi-léegi nit téléphone ma papa Iran di neexal ka sa classe gi di lonk seen bari allo luy loolu dañuy wënga xam nga nu ñuy def seen baaraam yi seen làmmiñ yi di ko tourner ci allo na nga def dama bëggoon ñu def benn entretien entretien damaa xam mooy lan soxna si xanaa ba pare danga ma ko wax entretien xam nga fu muy mujj ak man sama benn rakk moo feebar mu bëggoon ko ma ci dimbale ma ne ko demal seen ma ne ko demal seen TV nga wax leen ko man yoruma ndimbalu nit ñi ne ko karaj Ablaye xaqataay Ablaye moom kay bu ma ne karaj rek mu ree waaw oto bi buy dawal damay xuloo rek waaye xam paraj buñ la bëggee yéen lépp te àttanoo ko da ngay wax ci njëlbeen rek mu teel a naayis way ne fi di bëgg dara jaag wuy fekk ma télé ba ana say këyit nga mujj réeral këyiti jàmbur yi am fi ay problème jaru ko nit dafa def lu jaadu wax lu jaadu nañu bàyyi diine jëg ña ca ne ñu nit seen politique bu ñaan jotee diine ji ñaan su yëngu jotee ñoom ñu yëngutu ñu bokk doxal réew mi Sénégal doy na waar fi mu ne de réew mi doy na waar lool waxoon naa leen nag ca corona ba génne ko noon naa leen man corona tiitalu ma aadama après corona moo ma jaaxal waxuma ko woon waxoon naa ko man corona tiitalu ma xam nga lekk tiitalu ma après lekk lu ci topp man nga seere sa biir mën naa daw waaw moo tax yàlla am bës moo yëkkati Xaadimu Rasuul ba ba àddunay tukki du dañ moo yëkkati Cheikh Al Hadji Malick ba ba àddunay tukki du dañ demal Touba fekk suma bàyyi sama xarit sama seeni sëñ Muntaxa di sëtu Xaadimu Rasuul ñépp a ngi koy wër te wërul kenn lépp di ko wër te wërul lenn ku ko def Xaadimu Rasuul nga dem Tiwaawoon Pape Serigne Babacar Sy moo wutu Cheikh Al Hadji Malick nekk mag di xalifa Tijaani lépp a ngi koy wër te wërul lenn ñépp di ko wër te wërul kenn loolu mooy bës yéen bi ngeen yor mooy baase